dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. dal leen ak jàmm ci alxamisub tey ji juróom-ñaari fan weeru septembre atum 2023 yéenekaay bu nekk la la yitteel source a xëy yeggee ñu ay xibaar yu bàyyee ko ci Ousmane Sonko gannaaw ba mu bàyyee grève de la faim bi mu nekkee woon yéenekaay bi nañu waaye Ousmane Sonko moomale mënagul lekk lu baree bari ndax wér-gu-yaramam mayu ko te itam fi mu ne dafa néew kàttan lool ba yooyu sax mënu ko waaye la koy dimbale mooy ay perfusion yu nu koy defal ngir mu mën a amaat kàttan ga mu amoon waaye kàttanam ci wàllu politique dafa mel ni dara wàññeeku ci ndax l'info nee na Ousmane Sonko ngi jëngal stade boo dem fekk ñu ko fay way xale yi daal ñu ngi ko jàpp ci Sonko namm nañu la loolu way nañu ko ca stade Amadou Barry ba ab match yàqu fa way nañu ko itam ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio ak yeneen buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di yor bi Ousmane Sonko de demul woon ca Touba waaye dafa mel ni moo fa gënoon a teew ña fa nekkoon ndax yor bi nee na xel yépp Sonko la doon daj ba politiciens yi daagu ca ëttub Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ba ca Touba googa la ñuy des ndax Vox Populi yeggee nañu bilangub accident ya fa am jàpp nañu ne ñaar fukki nit ak benn faatoogum nañu ci juróomi téeméer ak ñaar fukk ak ñett yi def accident te fukk ak ñeent sonn ba yegg ci lool waaye li sonal réew mi dëgg Vox Populi nee na mbëkk mi la ndax marine nationale démb tegati na loxo téeméer ak fukk ak juróom-ñetti nit ca waaxi Ndar ñu wutali woon bitim réew lii am benn fan gannaaw ba ñu jàppee ca Louga ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñaari migrants yu doon wutali itam bitim réew googa Îles Canaries rawatina Le Regard gis na ne moo ngi jeexal ndawi Sénégal yi Le Quotidien dëggal ko ne ko réew mi kay bu doon luy nàcc mënees naa wax ne hémorragie baa ngay wéy ndax téeméer ak fukk ak juróom-ñetti migrants jàppati nañu leen démb ca Ndar Libération moom juróom benn fukk ak ñetti sénégalais ya faatu woon ca waaxi Cap Vert moom la ñuy nettali nanu faatoo yéenekaay bi nee na juróom-ñeenti fan dong lañu daw seen moteur panne ñu tàmbalee joow waaye yàggut dara ñu lott ba ñu yeggee ca ñaar fukkeelu fan ba ca la ñu jàpp ab mbonaat lekk ko waaye leer na ni kenn ca ñoom suurut waral ñu bari di dee ndax xiif ñeneen ña di dee ndax mar ba ñàkk ndox ci seen yaram ñu bari itam ci migrants yooyale yéenekaay bi nee na danoo lap ñeneen tëbal seen bopp ca géej ga ndax booba xamatunu fu nuy jëm La Tribune ne ko réew mi kay boo jëmee ci géej gi musiba nga fay fekk nga jëm ci yoon yi itam fekk fa ay musiba waral yéenekaay groupe des médias bi di laaj ndax du ay xarfaxu faa waral musiba mbaba kumba yi di am ci Sénégal waaye musiba bi dëgg Le Témoin mel na ni ku naan mooy dund gi cher lool waral góorgóorluy fi mu ne danoo sës rëkk ci mur bi yéenekaay bi nee na boo laalee dund dafa cher facture ndox ak courant ñëw ne ko danduma location ak njàngum xale yi yokk xar mi karaw waral Le Témoin ne Sénégalais yi moom fi mu ne xamatunu fu nuy teg seen tànk ngir dimbale leen ba nu xam fu nuy taxaw professeur Maysa Babok El Hadji Alioune Diouf ña ngay joxe ay saafara ci biir yéenekaay bi di Le Témoin Walf Quotidien booba jamono gis ne BCEAO moom ma ngay réer ci ay kopparam ndax yokku na taux directeur bi ba ci ñaar fukki poñ ak juróom Sénégal booba jamono di yokku kàttanam ba mën a dajale ay koppar ci bitim réew Direct News nii la ñu xamalee ni Sénégal daal nay am ab document cadre bu koy may mu mën a am taxawaay bu mucc ayib ci wàllu dajale koppar ci bitim réew lii Quotidien itam ci loolu la xëy nañu Sénégal sopparñi na ni muy gérer wàllu financement te itam mooy réew mu njëkk mu def liggéey bu ni mel enquête booba jamono di artu Benno Bokk Yaakaar mi bëgg a wut benn candidat jëm ci élection présidentielle bi ne ko mooy la daloon Benno Siggil Sénégal dal la ndax yéenekaay baa ngay fàttali ne 2012 Niass ak Tanor nii nu defoon dafa mel ni Benno Bokk Yaakaar ci yooyu le tànk la topp ndax yéex naa fësal candidat am te teewul ña samp seenu ndënd yépp daanaka tàmbali nañu seenu campagne waaye ni Macky Sall nar a def dëgg ba gagné élection bi ñu dëkkmal critique nee na mooy samp Amadou Ba ak Boun Dionne ci ñaar ñooña la daal di miser Macky mooma L'Observateur gis na ne mu ngi ci virage bu garaaw a garaaw ndax remaniement bi mu dëkkmal waaye itam tànneef gi ñeel candidat wu Benno Bokk Yaakaar L'Obs dikk ci équipe gouvernementale bi mu nar a taxawal ngir jeexal mandaawam équipe booba itam war a gunge candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi boobale équipe ña ca war a bokk ak ña ca warta bokk ay kàngam L'Observateur jox na leen ci kàddu Les Échos nañu Youssou Ndour yelaat na kàddoom moomaat na boppam tey waajal taxawaay bu bees ci làngu politique bi ndax démissionné na ci poste ministre conseiller bi daal na itam yeeweeku ci Benno waaye demam googa déggoo na ci ak Macky Sall buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos yéenekaay bi di Sud Quotidien gis jamono jooja ni démocratie bu Sénégal ban doon way démb tey dafa mel ni daan nërmeelu li ko waral nag yéenekaay bi jàpp na ne ñi jot a jiite Sénégal di Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall tam fësal leen ci xëtam gu njëkk ku ne am na ci wàll njiital Gabon gu bees gi moom général Oligui booba jamono ma ngay sàkku ci directeur généraux ya ñu daal di ñëwal seen bopp ku ne andi la nga sàccoon nee na leen bu ngeen ko deful ñaari fan laa leen appal daan leen jël si te bu boobaa daa ngeen xam ni ñëwal seen bopp ak ñu jël si leen wuute na li wuute dëgg kay bés bi nee na mooy ni Sénégal taxawee woon ci xeex mbas mi
mi ak tey ni mu taxawee ci ñàkku gi ngir fagaru ci Covid-19 bés bi nee na ci ñett ñi gënoon a taqee lañ bokk ci xeexu mbas mi waaye tey ñoo mujjee ci wàllum vaccination waral mu ne majeur non vacciné maanaam màgg nanu waaye ñaquunu gannaaw ñaxtu taskatu xibaar yaak ñeneen ci nun tegee loxo Khalil Camara bu Sénégal Libération mi ngi ñuy xamal ne procureur daal na koy bàyyi te itam toppeetunu ko dara ki toppeewul boppam dara kay L'Observateur mi ngi mel ni ku naan ñu mooy jaaykatu téléphone bi ab policier escorté woon mu jóge Pikine wutali Touba ma ngay waxi dëggam ci biir yéenekaay bi di wax na yëf ya demee mu wute lool neen ak ni ko nit ñi foogee naqaram itam ak ñaanuk njéggalam ci mbir mi dal takk der bi ma ngi koy fësal ci biir L'Observateur sunu lamb di laaj ndax Modou Lo ma ngay dox wutali Ama Baldé jëm ci wàccaayu combat bi war a dox seen diggante te ñaari weer dong des ci gaynde yañ woowoon ci juróom-benneelu bëccëg éliminatoire CAN 2024 Malick Daf ak Pape Thiaw seppi nañu juróom-benn mu des ñaar fukk ak ñett buñ sukkandiko ci yéenekaay bi di La Tribune Stade xëy ci wujjee gi am ci poste gardien bi di laaj ndax Mendy Mori ak Séné naruñu ko ñàkkaloo palaasam Mendy mooma ñu fekk ko ci xët gu njëkku record mu bokk kook Sadio Mané Kalidou Koulibaly yéenekaay bi nii lañu xamalee ne sunu gaynde ñoo ngi ci forme nekk leen ci forme ba ëllëg ak jàmm ñu yendoog jàmm AGT News.